salaatul faatihi boo ko jàngee fukki yoon da nga ca amee yool boo xam ne mooy ëpp fopp yoolu wali wu kawe woo xam ne dund na million at te jàngul salaatul faatihi million alfa alfin mooy million mooy 1000 fois 1000 junni million at wali wu kawe daraja dund ko te musta jàng salaatul faatihi yow boo jàngee salaatul faatihi fukki yoon nee na da nga ca amee yool bu ëpp la kooka am kon loolu daraja ju kawe la fukki yoon rek la wax waaye nag dane wali woowu bu fekkee jàngul musta jàng salaatul faatihi waaye bu ko jàngee rek moom jeex na bokkutut ca ña ngay dëbbeel wax na ca xasida ga ba tey ne wa marratan waxidatan tuqra'u min haadi tukaffiru dunuba wa tazin min kulli tasbixin wa dikrin waqaa 6000 wa min kulli du'a nee na benn yoon benn salaatu faatih rek nee na nga jàng ko benn yoon rek day fari bàkkaar day far sa bàkkaar yépp nag nee na te benn salaatul faatihi rek buñ ko peese woon ak mbooleem tasbihaat yi li yàlla bind lépp seeni tasbihaat ak mbooleem adkaar yi ak mbooleem ñaan yi mu ne kabiran wa sagiran nag la wax yépp nee na buñ ko peese woon ak benn salaatul faatihi moo ko ëpp salaatul faatihi wat ko te nag xool leen li yàlla wax ne amul lenn lu nekk ci kaw suuf lu du sàbbal yàlla muy garab yi muy jur gi muy bant yeeg xobi garab yeeg lépp ak nit ñeeg jinne yeeg malaaka yi ñépp di sàbbal nee na seen sàbbal yooyu yépp nag boo ko boolee boole ko adkaar yi ñuy def yépp boole ko salawaat yi ñuy def yépp boole ko ñaan yépp benn salaatul faatihi mën na boo ko tegee ci balance mu wad leen Seydina Abul Abbas wax na ne salaatul faatihi lima ughliqa laa tatruku min addunubi shadda wala fadda maanaam salaatul faatihi maanaam du bàyyi ci yow benn bàkkaar lépp lay raxas ba mu set ndaw ak mag ak maanaam bàkkaar bu ndaw ak bàkkaar bu mag a ci yem sa lépp lay raxas ba mu set mu ne wa marratan minha bi 600 alfin min alwaaqici fi lbariyati min salawatihim li waqti dikri wa hiya tudaacafu bi hada alqadri mu ne benn yoon bi rek benn salaatul faatihi nee na mbooleem salawaat ala nabi yépp maanaam ba ci waxtu wi nga koy ba mu amee ba ci waxtu wi ngay sikkar yow waxtu wi nga xam ne yaa ngi koy def yaa ngi def salaatul faatihi nee na benn bi rek man na loolu lépp juróom benn téeméeri junni yoon juróom benn téeméeri junni yoon maanaam li ci ay malaayika lii ay nit lii ay jinne li ñuy def ci ay salawaat ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ak i adkaar ñoom ñëpp ba leen yàlla sàkkee ba waxtu wi ngay sikkar yow waxtu wi nga naan allahumma salli ala sayyidina al-faatih di ko jàng ba waxtu woowu benn salaat faatih boobu nga def rek mat na loolu lépp buñ ko boolee juróom benn téeméeri junni yoon ñëw na ci jawaahiru maani ak aljaami anna almarrata al ula minha ida ata biha almusalli tudaacafu lahu bi 600 alfi salaatin min salaati kulli malakin wa insin wa jinnin min awali xalqihim ila waqti talawudi addaakir biha nee na yoon bu njëkk bi rek bi nga njëkk a wax ne daal di julli ci daal di jàng salaatu faatihi yoonu mu njëkk bi rek nee na dañuy ful li nga xam ne ci ay salawaat moom la malaaka yi mas a def moom la nit ñi mas a def moom la jinne yi mas a def bañ leen sàkkee ba waxtu wi ngay sikkar yow nee na dañ koy multiplier par 600 000 fois juróom benn téeméeri junni yoon wal maratu thaniyata rek nga xam ne boo jàngee benn yoon war a ñëwaat ci beneen encore beneen salaatu faatiha war koo jàngaat beneen yoon nee na
dañ boobee nga defoon dañ ful loolu lépp dañ ko cay boolewaat ci li ñu war a fulaat juróom benn téeméeri junni yoon moom tegaat ci ne xoolal nag kon boo dee dem di dem ba ay junni yoon nga xam ne bu ñëw bu ne ba jàll lañ ko fuloon dañ koy multiplier encore par 600 000 boole ko la jàllul la mu ne nag noonu lay demee nag ba keroog yow ngay faatu bu fekkee da ngaa saxal salaatul faatiha boo ko defoon tey jii continuer di ko def ba 2035 2035 li nga defoon ci ba nëgëni si lépp dañ koy boole multiplier ko ba 600 000 fois te nañ ko multiplier woon 600 000 fois dañ koy multiplier ba 600 000 fois kon salaatul faatiha kéemaan la saadatu daarayni daamintuha fi lyawmi marratan mudaawamatuha wa man yulaazim marratan fi kulli yawmi minha yamuutu musliman min gayri lawn li ñu wax ne li tax mu ne saadatu daarayni daamintuha mooy li ñu wax ne salaatu ala nabi rek sallallahu alayhi wa sallam dañ ne baraka bi barke bi du yem ci yow comme ni ñu ko waxee woon sa doom da ciy am sa doomi doom da ciy am ñoom ñëpp barke bi da ciy am salaatu ala nabi rek waaye nag li tax mu ne daamintuha mooy nee na moom da caa bu dee salaatu faatiha dañ caa yokk saadatu daarayni mooy yiwu adduna ak yiwu alaxira mu ne nag ku takkoog moom donte benn yoon la wax benn yoon ci bis bi nee na doo